bismillah ci ëttu yëglekaay yi yéen a kaay def lu baax tv.com seen bokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fësal li ci ëttu yëglekaay yeeg yéen a kaay yi tey nag leen di 12 février ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës du course hippique bu Sénégal daal li nga xam ne moom lay du doxe en tout cas li wér te wóor moom lii nga xam ne moom la di doxe wàll moom entraîneur yi yëpp tiit nañu mboolem sooke yi nga xam ne ñoom ñooy war fas yéet tiit nañu ndax da ngay raw ba pare daal di toog ci xottu nen ndax doo wóor ne ba xam sax danañ la dàq am déet en tout cas li wér te wóor moom entraîneur yi jaaxle nañ jommi nañ bàgg ci jomet lool fas yi nga xam ne ñoom lañ dàq démb di ay 2 ans ñoom ñeenti 2 ans yi nga xam ne ñoom ñoo placé première deuxième troisième yooyu yëpp dañ leen a dàq donte buñ defee temps 1 minute 40 ñoom ñëpp lañ boole àndandoo dàq leen na gis nañ ci ñi nga xam ne jii de ñoom ñooy point de 3 ans yi tëkkale bi nga xam ne amoon na ci waaye tëkkale boobu léegi mu daal di jeex tàkk ci réew mi nga xam ne moom la ñu nekk tëkkale bi ñan la woon diggante ki nga xam ne moom moo di Lamtoor ak ki nga xam ne moom moo di Yëgul Buur ak ki nga xam ne moo di Linguère Ngoone Jéey ki nga xam ne moo ji raw gàddu gi di ki nga xam ne moom moo di Yëgul Buur raw na leen am na ñetti première yi nga xam ne moom la am ci at mi nga xam ne moom la ñu nekk raw na Lamtooro ñaari yoon raw na Linguère Ngoone Jéey raw na ko ñaari yoon moom it kon ñoom ñaar ñëpp raw na leen ku ne ñaari yoon ñoom ñaar ñooñu kenn ku ci nekk benn yoon nga ko raw kon loolu wax moom léegi mu daal di féete boor wala léegi nga xam ñoom ki nga xam ne moom moo di xalifa bi ki nga xam ne moom moo di Auguste moom mu ndaanaan dëgg la gis na première sortie deuxième la amoon de woon course boo xam ne course bu mucc ayib la deuxième sortie mu daal di raw waaye fas yi nga xam ne moo ko détenir démb ci course bii di course Thiès ñu ko di wax El Capo donte toog na lu mat 3 dimanche jàpp 4 kenn gisu ko ci réew mi nga xam ne moom lañ nekk démb daal lañ ko gis daal mu ñëwaat wàcc ci langue gi daat koy détenir fan la ko yóbbu 6e position la ko yóbbu gannaaw bi nga xam ne yóbbu na ko 6e El Capo ñu mujj koo dàq ci Fallou Diop mi nga xam ne moom moo ko waroon la tax ñu dàq ko nag dañoo signalé ne moom dafa toog en tout cas li wér te woon moom sooke yi nga xam ne ñooy nekk ci réew mi ku ci amul entraînement bay bu nga wutu ko ndax gis nañ ne daal toog mi bari na bàgg ci lool dàq bet bari na bàgg ci lool mboolem ñi nga xam ne ñoom ñooy yër yëf yi di ko saytu ngànk ko ñoom ñooñu amul benn tolérance boo xam ne ñu ngi koy def mayuñu kenn lu toll nekk luy dee ci wee ñoom daal nee nañ daal lépp loo xam ne si daal nit def na ko muy ay faute ci course amul pardonné carton jaune du jóg rouge directement lañ lay def mooy dañ lay dàq am ak boole ci sax boo moytul des na la alamaan gis nañ ne daal di nga xam ne amoon na démb ci diggante ñaari fas yi nga xam ne moom moo amoon di fas yi nga xam ne Mohamed Dieye waroon na ko mu di Arafat gis nañ ko ak fas yi nga xam ne Pape Mingo waroon na ko muy Auguste ñoom ñaar ñooñu daal gis nañ ne ci parcours bi daal wax nañ ne daal ñaawa rawante da ci am ba fas yi biñ téye gis nañ ki nga xam ne moom moo di Makhtar Noble dafa yóotu ki nga xam ne moom moo di Momar ci kaw fas yi di Arafat tàjji ko ci kaw fas yi xaw tuut ñu daal di xeexoo waaye ay nitam mujj dox seen diggante ba tax mujj te xeex ba mujj ko am en tout cas li wér te wóor moom course yi moom war nañ koo diagnostiqué waat tegaat ko ci loo xam ne lu leer a leer la ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñoo di rawantekat yi ndax ñoom rawantekat yi daal gis nañ ne daal vraiment daal ñaawe rawante yi daal mi ngi am gis nañ te tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci écurie yi gis nañ ne daal buñ téye léegi ñoom dañuy daal di bëgg a fajal seen bopp te du noonu fii lañ yemandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar. course de rentrée Cheikh Wade course bi gaa yi jóg nañu ci diggante am na fas wu génnul wante je passe bien Arafat moo ñëw si kanam ànd ak laaw Lat Fatim Anta Ndiaye El Capo Jamra Auguste a ngi jàpp Argida ngi jàpp Medina ngi jàpp Buraax moo jiital fas yi nii la yàgg di dawee kon kan moo maal Maguette Diop away dorom yaa ngi leen tiim ñetti dorom a ñëw tey laaw moo génn day jàpp rek 2e position Arafat moom it day jàpp rek juróomi xàcc ñoo ne ci biir fas yi juróomi xàcc ñoo nekk nii ci diggante Arafat Auguste Linguère Maguette capitaine Thomas Sankara ak Jamra ak ñaari jeeñ muy Zarak ak nga xamante ni mooy El Capo wante laaw moo génn day jàpp rek ko soppi laab day génn day jàpp rek laaw moo génn waaye gis na en 2e position Arafat en 3e position El Capo en 4e position Lat Fatim Anta Ndiaye waaye gis naa façon mel ni Auguste mi ngi ci biir groupe bi di façon mën a daw ci wetu xootaat El Capo Auguste ñëw na waaye ba léegi li nga laaw moo nekk ba léegi laaw moo nekk ci kanam 2e position nekk Auguste doomu Sirion la 3e position nekk Auguste nekk 3e position nekk ki nga xam moo di El Capo gaa yaa ngi noonu ci tournoi basket bi ñëw tournoi 200 mètres bi bu ñëwee dañuy dellu waaye ba tey laaw moo génn Las Palmas. jërëjëf Cheikh Wade doomu Jama Cissé doomu Bawal doomu Ndey Fatma Diop la ilaha illallah mbokk ndeyu Maka Fall moo génn 2e position Arafat yaayam doko bayu masala bu Njambe Jeey El Capo ñëw na Auguste ñëw na wante Buraax mooy daw ci aras bi
Maguette Diop ba léegi moo jiital fas yi laaw mbokku bàyyi ki nga xamante ni moom mooy Xaatim moo génn ci bootin Fabrice White Fabrice danseur no zone danseur deuxième position Arafat Soleil de John Quart de Zouel no zone danseur troisième position El Capo Honor Iblis Ije Sonor Kenmar Kalamun Zadan El Capo ñëw na Fallou Diop moo ko war mu ngi ratt biir El Capo yi Fallou Diop dafa mën bis Mamad Dieye moo war ki nga xamante ni moom mooy Arafat bawul dawal nañu Auguste dawal nañu Linguère Maguette dawal nañu Burax wante ba léegi laaw moo génn ko sa peex laaw moo génn ko sa peex El Capo laaw moo génn El Capo ñëw na Honor Iblis Ije Sonor Kenmar Kalamun Zadan deuxième position Burax ngi ñëw di daw lu bari nekk quatrième position c'est par Love and Loss Darsa sur le xeex nirif na ba baan Nasrullah accident génn na El Capo 200 mètres bi dina métti accident El Capo Burax laaw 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 accident gagne deuxième El Capo troisième Burax quatrième laaw cinquième Medina sixième diggante Auguste ak Zarak